kooru ren gi jar na seetaan Fatou Mbaye mi ci kër gi doomu yaay pour géwél Ndey Jóob Marème Samb mi ci kër gi Sandini mi ci kër gi Jamal mi ci kër gi ak Ama dañuy ruube e koor gi jar na seetaan e koor gi kër géwél e koor gi jar na seetaan e koor gi jar na seetaan yow Alaaji Buur yaag imam mii bu ngeen gisee tey ma woote dialogue bii la fi amoon daaw laay bañ mu amaat fi naa fel ak daaw gi ku ne xam na la ko yàqoon di julli wa ci yàgg gone ga waddee ca lang nga ne la ndijaay buur dangaa ñaaw rek nga naaw falaan attaqué ko yow ndijaay buur dangaa ñaaw loolu lu ca jar xeex gis nga mbaay ba ci biir jàkka ji mbaay déglu ma wax bu feebaree na dégg-dégg wér te boo jëmee cib dëkk bañ a réer da ngay jaar ca yoon wa fa jëm lu ko may fi fan la ngay mujjee mbaay man notable laa ci quartier bi ba ci xeex ci biir jàkka mbaay géwal nga waaye maa la gën a doon géwal ci quartier bi maay géwalu gox bi waxoo dëgg de mbaay jottali lu mu joteeg nijaay buur dangaa ñaaw waaye loolu daa jarul te bi mu koy wax maa ngi taxaw ci sàppe bi ci ginnaaw imam waaye buur waxal ba xam ñaawoo mbaay yow boo nee damaa ñaaw dangaa wax li dangaa kàcc mbaay bi nuy xale maa tee daan am coro waxoo te dëgg sax mbaay dangaa Pape Bour dangaa ñaaw loolu dafa jar dagg julli. yow daa jarul julli toll. gis nga xam nga lu gën a métti ci àdduna yow xaw ma imam nga xaw ma apprenti imam nga ndax imam day dund alxuraan ndax xulil xaq walaw kaana mu ran waaw loolu nag. jàng naa nag géwal laa waaye jàng naa ma ne donte da ngay dee na la dëgg rey yow dëgg la fi tax a teew kañ ngay jàng waaw voilà wax nga nag dëgg ma fi tax a teew. waaw dëgg moo tax ma di ko wax xam nga Pape Bour dangaa ñaaw loolu daa jar daa nga jarul dëgg julli. nga mel ni gone gu ndaw nan waxante dëgg. réew moo xam ne buñ la jekkoo nga woote jalo mooy yéen kuy wax ba weeru koor dikk xanaa ngeen mën a noppi yow nag ni Njaay defoon naa ne ñii moom dootoo ànd ak ñoom ah déet nu may def ak kii aha kay dafay defoon weeru kooru daaw jël suukar saak ñëpp joxe ko sa àll ba weeru koor ren dikk ñu bëgg a toog fii lu ñuy séddoon jël sa wàll ak seen wàll yóbbu defoon naa loolu du la dal kii ci tegoon loxo suukaru kooru daawee yaa ko sàccoon yow yaay naa fekk waaye nag waxu bare yow sekoo fa nekk xanaa sa baayay seku ah man boo ma dépassé ma wan ne la maa la gën a réew sa baayay seku dangaa saaga damaa tey man mu wóor ba heure bi maa la sekk man sama baay du woor mbaay gatuk sa kër kuy woor di wax koy yaag sa kër seen gat baay ma minute takkal sa ndigg Njaay nag xam nga laa bëgg waaw dañ ma abal sama kër damay bëgg a yow nelaw laa ci seet de yow laa ci seet waaye kon ma ñaf ko kii bëgg a toog fa seet ma ci. mooy yow damaa bëgg a nelaw nañ ma abal sama kër deewal magum nelaw mu ne dama ne nga dee magum nelaw buur mi sama wëllëre la mënut a génn kër gi Nijaay nañ ma abal sama kër ma si delluwaat yow waay sàmb buur ca xaj mbaay nga ne lan ma ni ca xaj mbaay man ngay dàq de mbaay ba ni buur fanaanoo ma ak yow na buur lu mbaay da ngaa bémpéer wala da ngaa kataraak waaye yow dama ne maa ngi ne xool di xool nag ñu ñàkk Ci biti. fayda ñu doom amuñu personnalité amuñu place buur ca biti déet waay. xamoo looy sañse ñàkk nga fayda gàddu sa kolu jabar ji di lagar-lagar rek per yi yow yaa waaye nag yow yaa ñàkk fulla lii bettu ma waaye soxna si jógal bi fii ndax xamoo woon nuisette léegi nga ko xam waaye yow maa tey ay desul lan la daan solal waaye yow merde Mbaye Mbaye mu xaj Mbaye li nga def Bour ñaaw na de. waaye yow topp ci man la imam de ma ni xam naa ni yow la imam yow doo imam de ka fi ne woon daaw tafaat moo tax nu fal la imam aca rombal ak tëmbal bi waaw du ma la wax dara. yow moom xam naa ni moom yow ban lay fal man xam nga dañoo takkoon suñuy bët ndax yow doo jiital lépp loo wax rek. ma ni yow jàppal ne mën naa ko fa ci saahir mën naa ko fa ci baatin. ma ni tuun mais sa toppiwu ma la dara. ma ni imam tuun sa waaw faalew ma la man baax na. ooy ne yow amul kër muy yagar rek yagar si kër yi nit ñee Yii lan? kenn mënu fee nelaw ba mu aj sama ëtt bi sax moomatuma ko ndax yéen waaw yow kii ñi yow imbécile nag la Nijaay mere naa la trop ah ndax la ñàkk fayda yow Nijaay waay. ñi li la defoon weeru kooru daaw jël suukar si di si woor koor ba koor yi ba tabaski seen suukar jeexul loolu nag du fi mënoo am see am benn suukar loolu nag ren du fi am suukaru koor yi sama bakkan bii laa ci teg waaye alaaji buur mi defe nga ni dina ma di waaye yow kii sàcc bii mooy yow Alaaji bu demam tegu la fenn xanaa di ku toog jaar sa maayin te nag day nelaw waaye nelawul kii mënumaa nax ndax man mii bopp laa bologom boobu yow nag moom dangaa ñàkk fayda ñàkk waaye lii moom heure bu ma ko fekkatee fii grand place bi naa ko tas looy tas parce que du nit dara mooy yow waaye ñi duñ ma yàqale waaw foo jëm man nag maa ngi si biir ma ñëw ñu dallu weeru koor gii weeru koor ba laa duma ko si weeru koor lañ nekk ñàkk fayda bay bëgg man nag weeru koor nag gaa yoo ko diisal waaye mettiwul de
gaa yaa ngi xéwlu weeru koor de man gis naa ñu ñoo xam ne dañuy xéwlu weeru koor nii di defar weeru koor yow bu du woon ak weeru koor gi nga xam ne waaye yu 11h yi baax na de defante 11h waaye bàyyi ko dama laa dencaloon mbaqus bu neex rek mooy keleb ma génn fan yi yaa gàtt wërsëg yow waaw bu fajaree fajar gi loolu la jaar naa rey sama bopp moom xanaa xam nga ni xéwlu fajar nag noonu la neexee koor nag loo yee ko lii rek ko yàq amul ndékki waale amul yor doo yor te defante yor noonu la baaxee ay doomi ngëneel nga ci am ñii ay imbécile lan rek doomi daal fi ne nii su ma la jàppoon 11h gi ba te mbax la ko la ilaha illallah waaye nga siiw télé kay ngay génn siiwal TV lan lay teg barki su lay naa la sabañ du saf-sap non doomi raam la moom kii moom day tëmbal imam bii day tëmbal keroog ba mu sëggee la ma gis muy lang ma ne ko imam yoo xam ne yaa fàttee jillu